السلام عليكم. الله وهاب يا رزاق يا مجيب توهب لي رزقكم يا انا ريقي اسل عاجلا بسم الله ما اعطاكم الا انت الله من يقنع اصواه تريب بسمك انا لك السماء والارض وهب يا مساكين اسمع اجيب وسلم من حسن دي محمد والاوتو بالفرمان سمودو كوكو لا جون نير فام وانا ام بس مع الفيديو دي ني وان توبا فاني فان دا نير ني دا بوغ دا ورا لا ني خوما كاغوغي سيغ توبا جان او شيخ خديم بي اك جوخ نيو اي ارشيف يو خامن تاني جا دي فرانس نون مو تي تي لو رك نون دونغ لا جامونو عبد الله واد بريزامبل عبد الله واد امنا في اب سيف بو خامن دي جوغي وانا امريك مو خاني كات دانيو بو ñu ñu ñëwoon na ba Touba wax ne kat léegi dafa bëgg ne aw mu ne archive national bu Sénégal moo ko doon toppatuwaat ne dafa bëgg ñu Touba toppatuwaat ñu sunu kaggu gi ba amee loola ma dem ci Serigne Amadou Moutar Khalifatou Dakhoulou ne ko loolu kat maanaam dañ fexe ba bu mu ñëw bayti ndax loola day wóor wóor mana lola su amé ñoo mën nañ ca jël dara mën nañ ko fa copy yubbu ko amé dañu xam dañu jël bagage yubbu ko rat ko indi ko dëgg na lola bu lola lola mom am nañ ko ne yo xamanteni nañ jang nañ ko mën nañ impliqué ci liggéey bu ñu def ko archive yi non nga wax archive bi ñu andi ay archive ne la ka señ du sangam ka dafa non won señ du wa yow am non ko xamene fa takhisu adwan leel wax japp li am non ndax ñoo bi da ngay iblis laanullah su mom waxon ci alquran ne ci walan targa walan targa an kal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum yoo di yëg nasaraan yi duñ leen gërëm loo mukk fe fekk topp leen seen morom waaw sëñ bi yow ci fekk ñu ne woon sax maanaam su koor jotee ab médecin boo xam ne muslim la amin la moo la sa ne wax ne la man ngaa bañ a wor ci nga bañ a wor nga jël yéefar boo xamante ne tekkiwul dara ci ni ko islam di melale ngir bañ nga bañ yàlla te du ànd ak yow mukk fekk nit ko ci la bëgg lam wax ci Serigne Touba ak lam wax ci keneen nga jàpp ko ci misaal Cheikh Mahmoud Abdou Wahab ne benn document boo xam ne ab jasus am english yi moo ko bind ci moom bo am naa ko ci mu tiir yi moo ko gisee dama le gars yi bëgg ko gëm lu may ndiréet donte ne ab salafiste la dana lire document bi rek ngir wetliko xol ba xam toa bi nuñu xalaat ak nangam waaye ab julit ab yëfa duma ci mën a wax lu bon ma gëm ko Serigne Souadji Diatara mi ci dara ji ne kam bi nee na ma am na benn donga boo xam ne ci France bëggoon na demoon na ca archive national bu France ba tànn ñoom bañ nga ko jox yenn archive mais na dafa ne dañ ko doon jaay wala boog dañ ko waxoon ne ko su xalifa bi di su génnee lettre ñu jox ko bi ñu waxee sëñ Saliou ne ko man daal yoon géej gi lépp lu ci Serigne Touba nit tilul boobu bu mu tilul mag ñi rek man loolu du ma ko gëstu sëñ bi loola mooy li leer nañ ñi toab bi bu la taggee sëñ bi xas na la bu la xasee tag gëna la lenn ca ñaari wax yee dara yuru ca tagg woo wérut xasu ci xas woo wérut moom sa diine ji dong la bëgg nga mab ngay déglu ay waxam loola moom ñu tuddee borom xam nag dañoo amut wàccuwaay ci ifi mu ñu wax ak sëñ ji dara loo waxit waxe di ngaw la lay doon waaye loola moom yàlla boobu am mukk ci àdduna yàlla na ko sun bam fànq moom mi nga xam ne moo man lépp aaral ñu suñ diine ji aaral ñu suñ pas-pas yi aaral ñu suñu yoon wi mu yoonu si ci xaddim bi ushri suñu xaddisa walfuran kal kitab anilasinam tanawo mel mu tab
su soir bi ka bi ci tamay sama sama sino am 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 jama na